waaye procès keroog bi nag li nga ci mën a jàngate bari na lool. li ci njëkk mooy Adji Sarr ñëw na sol robb bu weex. daal di defaru ba jekk macha allah yàlla laf cat. def pirigam def lépp ñëw dugg ci oto 4x4 wàcc. loolu nag dafa am lu muy wane mooy aji soo ko xoolee maanaam jéem a jàngat dëgg taxawaayam. da ngay gis ne moom li wolof njaay li tubaab naan les innocents sont tranquilles moo ko dal. maanaam moom nit ñi ñoo am lu leen naqari ak lu leen tiital waaye moom amul lu ko naqari amul lu ko tiital. loolu nag lu ko def mooy boo xoolee ni mu soloo ci bis boobu da ngay xam ne robb bii. man am naa soxna yéen am ngeen ni soxna. maanaam laata robb bii ñëw. teemaa jël weex bi teemaa jël bula bi mooy jëkk jël ko defal ma ci fiil gi defal ma ci weñ gii def ci bii mooy gën a génn. mooy ñëw. yow poudre ma ni nga ma rëdd nii ba sama rëdd bi normal na bu ma demee ba maanaam nga xam ne jigéen jii dem xew moom li muy wax mooy foofa dana bari nit dana bari photo dana bari caméra kon bu ma demee buñ ma jëlee mën naa belli boo xoolee aji moo suñ jigéen ñi dem xew ñoo nuróo nuñ solo kon da ngay xam ne moom xam na ne bis bii kat ñëpp danañ ma xaar caméra yi dana bari photo yi dana bari kon moom nan laay def ba bu ma génnee ma naagis ma belli moom ci loolu la gënoon a cause renté wu ka man lan laay wax loolu nag dafa am lu muy jàngalee mooy bis boobu Adji Sarr bu tiitul rek man da ngay xam ne ñi doon théâtre ñoom acteur biñ jël maanaam acteur bi joué théâtre bi maanaam ci lañ faussé maanaam casting ba baaxul maanaam aji nit ñi dañ cee nekk te moom nekku ci neewul ci mbir bi waaw ça ne veut pas dire que nag dafa nekk ci dëgg moo tax tiitul déedéet gis nga finalu coupe d'Afrique bi ñu tegee penalty jox ko Sadio Mané mu ne ñu ne ko bu duggee yaa jël coupe bi waaye bu duggul jëloo coupe bi Sadio Mané xam na ne lu moom joueur la football la jàng ba di ko tari fu ne xam na ni lii ab bal la mooy bal bi mu jàngoon xam na ni lii mooy camp yi góol baa ngi taxaw mën naa ko cee dugal waaye ndax Sadio Mané loolu da koy teree tiit ba baa muy gis bal bi tege ci kaw mbaal yi parce que dafay tiit parce que xam na ne li mbir mi jaar fañ tàmbalee qualifié ak sénégalais yi li ñuy xaar lépp bal baa ngi nii fii nit dugalu ko rek maanaam du yenni ko maanaam nag loolu dalay wax ne maanaam mbir mi ni mu toll ci réew mi ak fi mu jaar ak bakkan yi ci rot bu doon mbir mu sérieux la ci aji maanaam bés boobu bu ñëwee da ngay gis aji mu tiit aji moo xam ne daanaka sax bi muy solo di ñëw xawuta solo sax daanaka day mbël foofu rek départ moom lijjantiwul nan lañ koy gisee mais moom mbir mi mu dëgmaloon maanaam mu jaar ci ay jaar yu bari ay nit ñàkk ci seen liggéey Sénégal yàqu ci xalifa diine yi wax ci fu ne affaire bi jaar fi tey jii laa war a jot sama àq nag ñu xamal ma ne man lañ tooñ loolu rek bu fekkonte ne wóor na ko ne moom dañ koy jox dëgg sax maanaam émotion wu mbir mi ni mu war a ndam li mu war a am tey moom loolu la waroon nekk ci biir boppam mais paaka maanaam lan lay sol nan lay bellee loolu nag day wane ne kon ñoom casting bi ñu jël maanaam ñoom ba léegi ñoom ñi ngi ci ay dossier mais aji moom moom star gi mu ci tiiree moom da koo doy sëkk waaw moom aji star gi lay gën a jël ka aji victime waaw te aji victime gi nag léeg-léeg dañ koy soxla ci biir film bi mais boo dee indi toujours aji star rek day yàqu dégg nga man loolu rek jàngat naa ko ci maanaam robb baak col ga li ci des nag mooy robb bi teeg na moom procès boo xam ne da ngay ñëw buñ ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey la seen procès wala tey la ñuy daje maanaam Walfadjri télé yëpp bàyyi nañ lu ñu doon def nekk ci mbir mi sénégalais yëpp bàyyi nañ lu ñu doon def nekk ci mbir mi rajo yi internet yi ñëpp ba ci sénégalais ba nekk Europe sax buy liggéey ma ngay yor téléphone am ba xam fu mbirum Adji Sarr toll waaw procès boo xam ne maanaam foofu la toll Sénégal nan nga mën a nangoo Adji Sarr xëyee këram di ñëw sa bàyyi ne fii ñëwut sa maam ne fii ñëwut sa najaay ne fi ñëwut sa rakki bàyyi ñëwut sa rakki bàjjan ñëwut sa benn xarit maanaam kenn koo xam ne maanaam jaral nga ko mu sol aw dàllam ñëw accompagné la ci lii nga nekk ñëwut maanaam loolu man jaaxal na ma Sa Ndiogou doy na waaw loolu doy na aji daal Alaaji doo nga la fay fekk bu ñëwee ajeeg as rek ay ànd di wër ajeeg Alaaji ajeeg Alaaji waaw ñoo àndoon ajeeg Alaaji dong ngay ànd ajeeg Alaaji waaw man loolu man vraiment nag man loolu man jaaxal na ma te question boobu maa ngi koy posé Adji Sarr jaaxal na la voilà Adji Sarr it ba mu njëkkee di ñëw maanaam Gabriel Kane jigéen ña ci muus ci xel ci stratégie ci yeewu moo ci nekkoon bi xeex jotee moo doon futtiku xeex ñi yuuxu ko muy jéngu di jéngu ba dugal aji yor saak bi yor lépp
lu tax tey Gabriel Kane nan lay mën a entraîner am mbër ba mu wóor ko ne mbër mi kat tey ji la làmb ji day daan jël bu rëy maanaam nga rocc ko pourquoi présence Gabriel Kane keroog ñëwut te Gabriel ku ko xool xam ne sër mu wut jëmale kaw yeewu na ba fa yeewu nekk lan moo tax Gabriel retiré wu dellu ginnaaw instant bii ñu toll waaw loolu jar mboolem ña daa ñëwit di ànd ak moom gisatuma ci kenn waaw ajeeg as rek a fa ne ajeeg as waaw dégg nga loolu tamit question la boo xamante ne maa ngi koy posé bi ci des mooy aji dugg na ci salle boo xam ne waaw témoins yi ëpp nañ fukk waaw ku mel ne madame Tall Ndeye Khady Ndiaye Ibrahima Riana Fall dégg nga ndaw sam bokkaloon néeg ba di ñëpp ña nga fa toog Alfousseynou Gaye waaw ñëpp maanaam dañoo toog waaw pour aji su waxee ñu ne ko li nga wax taxawul maanaam loolu rek daa doyoon sëkk maanaam aji tiit waaw mooy ñëpp capitaine Touré ñi fi toog ñëpp maanaam man li ma wax ñoom dañoo sol seeni mbubb bu ñëw toog fi pour weddi ko waaw te yow da ngaa bëgg a gëmloo siis bi li ngay wax waaw loolu nag maanaam man tamit affaire la boo xam ne mat naa xool dégg nga maanaam xam nga dossier boo xam ne aji ki ñuy wax Mami Ndiaye la xaw ma nu mu tuddati ki mbokkaloon néeg ba waaw bi ñuy maase nga xam ne moom ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo bokk néeg bi waaw ñoo bokk néeg bi waaw kooka bi aji génnee ne nangam xew na ci néeg bi mooy ki njëkk a jóg ne ko du dëgg amu fi Ibrahima mooy borom kër bi nga xam ne moo décidé aji ne ko demal liggéeyal Sonko demal maase ko waaw bi aji maase ba noppi moom la jël xaalis bi dellu si waat ko ne ko am tonton Ibrahima sa xaalis a ngi nii waaw am na lu xew ca néeg ba bi mu ñëwee eggeewu ko Ibrahima dana patt denc ko waaw Ibrahima moomu nga xam ne maanaam ginnaaw bu ndaw si ak Adji Sarr ak Sonko ginnaaw ñoom ñett Ibrahima may ki njëkk gënoon a jege ndax moo nekkoon ci néeg bi taxaloo woon ak fi mbir mi xewee Ibrahima moomee daa sol mbubbam ñëw taxaw ne amul waaw mu jóge ci kër maanaam bi mu génnee kër gi fi njëkk a dem mooy médecin bi njëkk a ñëw nga xam ne moo ñëw defal lay rapport xool sa kanam ba xam yow waaw est-ce que li ngay wax dëgg la wala du dëgg médecin boobu dafa sol dàllam ñëw toog pour wax la yow li ngay wax amut nga bi nga génnee ci médecin bi fi nga jëm mooy da ngaa dem ca commissariat ba gendarmerie porté fa plainte gendarmerie bi nga doon porté plainte nga xam ne maanaam ginnaaw bu mbir mi pare ndaw si nga ko bokkaloon kër gi nga ko defee médecin bi nga jógee bi nga ñëwaatee maanaam gendarmerie nga njëkk a dal gendarme boobee mi ngi toog pour wax la ne yow li ngay wax amut bi muy ñëw Suède Bouté ci kër la xëyee ndax daa dëkk kër madame Tall ñëw kër Ndeye Khady Ndiaye liggéeyee ko fa bàyyi woon waaye kër gëm dëkkoon ca booba jamono ka koy yoroon nga xam ne moo ko nangu woon mu dëkk këram kooku madame Tall lañ koy wax madame Tall moomu nga xam ne maanaam bu far doon am moom dong moo war a faral aji moom daa sol dàllam pour ñëw ne amut dégg nga aji ci boppam ay vidéo dem toog ca écran ba di xaar aji pour bu aji waxee ba pare aji waxaat aji ne ko li nga wax amut ay vidéo aji waaw son ya audio ya waaw aji ci boppam yóbbante na audio moom pour wax ne li may wax nii suñ paree teg leen audio yi wax ne man li may wax amut nga xam ne aji sax ab témoin la ci bis bi témoin la waaw aji témoin la aji témoin la maanaam loolu noonu environnement boobu daje waaw man moo tax ma bëgg Ousmane Sonko waaw ñëw ci àtte bi gis naa nag waa APR yi di njëkkante naan waaw écran ba lañ fa war a teg fii laa la koy wax saa njóogu amul benn audio wala benn vidéo wala lenn lu ñuy def ci écran luy jóge ci Adji Sarr di ñëw ci juge amul àtte boobu Adji Sarr du andiwu fa vidéo yooyee ngay gis ak écran boobu nga gis avocat Ousmane Sonko yi ñoo ko demandé ak avocat Ndeye Khady Ndiaye ñoo demandé ñu tegal leen écran parce que ñoom dafa am ay vidéo yu ñu bëgg a dugal ak ay son yu ñu bëgg a dugal pour juge bi gis ko kon Adji Sarr moom demandé wul vidéo te vidéo yooyee bu soobee yàlla mook muus mu timpaanook peppayam du ko jariñoo moom ndax amul lum ci bëgg a dugal moom kay la fa ay vidéo di dugg wala ay son wam ay vidéo waaw wala ay son wam waaye moom amul vidéo bu mu fay dugal loolu moom man maa la ko wax fii te looy bañ mu yegg si bu ko jàppal àpp su bis ba àtte ba jeex Adji Sarr dugal vidéo foofu amul vidéo buñ fal sak audio buñ fal sak vidéo bu véreek bu foofu moom dafa soxlawul écran moom soxlawul loolu mooy dëgg ñoom dañuy jéem a dox ci xelu nit ñi rek loolu mooy dëgg léegi nag Ousmane Sonko man toogoon naa fii ma ne ko su ma sañoon nga ñëw mu décidé bañ a dem d'accord naa ci parce que tamit suñu waxantee dëgg li tax Ousmane Sonko bañ a dem sénégalais yépp nangul ko lu sénégalais yi dañoo nangulut justice bi waaye dañoo xam
circonstance bi Sonko nekkee ak justice. nañ ko tàmbali ci